sëriñ Moussa Ka nee na sëriñ Omar Mbacke ak sëriñ Massamba fuxraas yu mag yi ñooy dëkk ak Cheikh Bamba billaahi gis naa fu sëriñ bi bindoon ne Omar ak Massamba ñooy dëkk ak man seeni njëmbat jag na bu yàgg-yàgg jëkkiwu leen ba tey di door a regg yéen a satoo ca kokki ak ca mahram am ngeen si diiti gërmi ak yu yaram buur yàlla moo leen def boroomi darajaat yoo xam ne yii lu yàqu ñoo koy defaraat Ahmadou Jong roy ci Cheikh Moussa Ka jóg tagg sëñ Omar di sàkku barke sëriñ Omar Mbacke ibnu Cheikh Mbacke Kajoor na yàlla dolli koy ngërëm dolli ko leer mooy doomi Mbacke Ibra moom Maam Balla di rakki Mamor Anta kooku mbër la Maam Balla Aysa moo di caatu mahram moo yor ngëneel ak bóot ya foofa lay yem mooy bàyyi taxub sëriñ bi def ko péete jébbal ko léppam mësuñoo am wuute doom ju mu jur Cheikh Bamba moo ko denc yar leen ci diine ngor da leen a xoncu da leen na yor yar leen ñu leen di jàngal ñu soobu doon murit yu mësta gantal sëriñ Omar Bamba ko yar jàngal ko gànnaar Jolof Jurbel mu xëy defar ko barkeek ngërëm la boole daa faj aajo tabee ne waame Balla Aysa ak Sadio rafet jikko te am teraanga juboo ki bokkam jub di daw yaraanga lim am ci Bamba ak la mu xam ca Bamba ak lam ca man moo lay xamal pas-pas ba liggéey ak jaamu yàlla topp sunna te sopp Bamba waay murit ba dem na am nga rëmul Bamba akuk njabootam mbokk ak gan ak dëkk ku ñëw jot wàllam yàlla na ko yàlla dolli leer ak njëggal fajal nu